ndax man nii kat du sobe waaye salte na du sobe waaye salte na kon dindi salte lay firi foofu wala nga ne néew na man ni yu kese génn te leneen àndu ci néew na man. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëñ Massamba waaw kay jërëjëf man de jotuma diglu sax audio bi waaye réaction borom xam-xam yi laa dégg rek kon ma xam ne audio bi loolu lay wax xëy na waaye loolu daanaka du masala mu bees du loo xam ne tamit lu borom xam-xam yi xamutoon la masala boo xam ne borom xam-xam yi dañ cee wuute xëy na ku ci nekk tam indi nga say dalil yu dëgër waaye daal li mbokk mi mujj wax daal gannaaw Cheikh Mamadou Mourtada Ndiaye la dafa am benn bis may déglu Yusuf al-Qaradawi mu jiitu woon borom xam-xam yi muy wax ne doaat yi li ñuy yàq ci lislaam dafa bari doaat yi li ñuy yàq ci lislaam dafa bari ndax dem ci barab boo xam ne dara fa xew am luñ jàpp ci sunna te muy lu wér nga ñëw yow indi leen ay juyoo ay werante ci seen biir nee na lu indi ak juyoo ci biir julli ñoom ñoo ko def te loolu yaakaar naa li loolu yàq gi moo ëpp njariñ li fii masabul maliki yi nag man nga ne ñëpp loolu la ñuy dund wala dem nañ ba am na yeneen masab nangu naa am na yeneen masab waaye kon léegi kon wax dëgg yàlla tuddul masab yëpp ngay waxal masab yëpp xilaafi masala xilaafiya la waxal sa masab yow lim ci wax waaye waxal beneen masab lim ci wax léegi yow ba nga tarjixal sa masab sax xëy na bu fekkee da ngaa wéet mais man sax li ma gis mooy ginnaaw masala bi moom du lu ma ittaa rek la ñii ne lii la ñii na laala te ku ci nekk am nga dayo ci xam-xam ci def ittihaad ci hadis bi saw déggin ay ma xal la wax dëgg yàlla kay li gën a rafet mooy sooy wax nga ne lii de ci masab bii nii lañ ko jàppe waaye bu dee masabul maliki nag nii lañ ko jàppee masab sàngam nii la ko jàppe su ko fee ku nekk la nga jàppal nga xam ne yow li nga jàppal lu wér la ba tax na it la sa morom jàppit am na fu mu ko teg su ëllëgee soo gisee nga wuuteeg moom te nga mën koo xajoo loolu am solo la waaye wax dëgg yàlla lii moom yàq daal la gën a def ci defar ni ko Yusuf al-Qaradawi waxoon ci ne doaat yi dañuy yàq li ñuy yàq dafa bari ndax tansub dañ koy def di parparloo di sàmm ay intérêt yëpp daal wax dëgg yàlla bu duggee ci diine nag bu ci ixlaas xam-xam bu ci ixlaas génnee rek bu ko ci génnee te mooy wax ngir yàlla soo ko ci génnee rek daanaka la ci des moom du xam-xam bu am njëriñ kon ñun tam mooy masabul maliki yi tamit nañuy faral di wax bu baax yu mel ni fu ñu ko déggate dañuy tontu da yaatal tontu yi bu baax ba nit ñi xam ne ñoom itam li ñuy def fu ñu ko teg may woon nit ñi tamit ñuy defar njort ci seeni borom yi xam-xam seen nit yi diine ñuy defar njort ci ñoom xam ne li leen di wax ñoom it am na cëslaay lu wér fu ñu ko teg waaw am na cëslaay lu wér fu ñu ko teg waaw jërëjëf. mbokk yi abonné leen ci seen chaîne Xalimak Yaqin TV ngir man di jot ci taalif yu am solo yii saay su nekk ak seen mbokku Serigne Bathie Touré moo leen di baaxe ay taalif yu ama am solo si xew-xewu dina ji waaye nag rawatina si njàngaleem Serigne Touba Xadim Rasoul ak njabootam gu tedd gile bësal ci bouton bi ñu bind s'abonner activer cloche bi sur toutes les notifications bu ko defee bépp vidéo buñ dugal nga mën cee jot ci sens yi